bi mu ñëwee bu fekk ko mi ngi tëdd moom Seydina Ali ndax yonent dafa guddee woon fi mu dem bu mu duggee rek ñuy jóg mu ne des leen fi ngeen tëdd mu ñëw toog seen diggante Seydina Ali nee na sama biir bi ni mu ñeekoo nii maa ngi sentir foofu yonent bi ni mu seddee ci sama nekk ñu ko ci teg mu ne Fatima damaa ñëw sa ndey Aïcha ne dafa ñëwoon loo ko doon ut mu ne damaa bëgg nga may ma benn jéebéer bàyyi bu may jàppale sonn naa liggéey kër gi métti na ci man mu ne ko ndax duma la jox lu gën loolu mu ne ko bàyyi lu gën loolu mu ne li ngeen jëlee nii seen kër bi nii nga xam ne jugaatu leen saa yi ngeen tëddee dee leen wax subhanallah fanweeri yoon ak ñett 33 alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett allahu akbar fanweeri yoon ak ñett gis nga loolu mbool mi ci nekk kenn xamu ko na ko ñëpp essayé ñu xool gis nga loolu boo ko defee booy tëdd boo yeewu da nga yaakaar ne da nga naan garab bu la sawar lool moo gën a fort vitamine C moo gën a fort leneen boo ko defee loo sonn boo yeewu da ngay mel ni dañ laa roof beneen doole boo xam ne ni amoo ko baaqiyaat saalihaat bi ñu tasagay buñ jullee moom la subhanallah fanweeri yoon ak ñett 33 alhamdulillah fanweeri yoon ak ñett 33 allahu akbar fanweeri yoon ak ñett loolu la ko bàyyam joxoon